dal leen ak jàmm ci seen canal YouTube bii di Diwaanu Mouridina abonneel ci seen bi te activé cloche de notification bi ndax dara bañ laa raw ci li fi bàyyi ko Diwaanu Mouridina la chaîne 100% Mouridina tàmbulee ci sëriñ bi yem képp ci sëriñ bi. ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci sangub sang yi bi ñu jotee ndigal li nga xamante ne bii jóge na ci ku tedd ki wax dëgg yàlla bi bis bi ñëwee ñi ci war a jàpp ñëpp jàpp na ci. taalibe yi ñëw nañu jàngkat yi jàng nañu ñi nga xamante ni bi ñooñu war a teew si ñëpp it teew nañu wax dëgg yàlla murit moom amul lu dul ndigal li nag jëfe nañ ko jëfe goo xamante ni bi kawe na sax sun njor gis nga kon ni ko ñëpp waxee rek ñi nu jiitu wax nañ li war a wax lépp waaye daal mooy li fi war a ñëw lépp doy na xiiwal yi gis ngeen ni mel lépp ëpp na bu doon ëpp sax dañ naa ëpp na waaye nag ndaje murit moom daa baaxoo teraanga daa baaxoo tam ay xiwal yi dem na ba yar sart nañ ay oto sax yóbbu ca marché ba te forcé wuñu kenn murit yi ak taalibe yi ak dëkkandoo yi jullit yi ñëpp dañoo jàpp togg jàpp seen wërsëg indi ngir teraanga ji nga xamante ni bi moo war ci ñi doon jàng xasida yi ak ñi ko doon déglu ñi doon jàng alxuraan bi ñi ko doon déglu bu ko defee nag nu ngi ñaan yàlla feebar bi nga xam ne moo am ci réew mi lëmbi adduna bi ñaan yi nga xamante ne bii moom lañ ci doon jàng alxuraan ak xasida yi Sëriñ Tuubaa yi ñaan yiñ ci ñaan yàlla saafara mboolem jàngoro yu amoon ci adduna bi yàlla jeexal ko ndax julit amul lu dul ñaan te ñaan mooy ngànnaay julit moo tax nu ngi santaat bu baax a baax sëriñ bi nga xam ni ginnaaw bu yàlla wéyee moo fi Sëriñ Tuubaa tey di Sëriñ Muntaxa waaye di gërëm tamit ki nga xamante ni bii mooy doomam nekk fii di sëñ Moussa Mbacke nga xam ne lépp lu fi yëngu ci kër jullit yi xàmmeewul moom daal nay jullit rek dina ca def lam ca war a def dina fa teew dina fa wax loo xamante ni mooy jàjjiwaat jullit yi mooy boolewaat jullit yi kon nu ngi gërëm bu baax a baax tey ñaan nawet bii nu dugg tamit yal na yàlla def nu dugg ko ak bisimilahi rahmaani rahim génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamina te lépp tamit lu ci waaye liggéey yàlla def ko njariñ la lu kawe sa njor di fàttali ba tamit sunu bokki dëkk yi dëkkaale yi waaye surtout nag ñi rawati ñi dëkk nootoo ak ñi sori liggéey bi nga xam ne moom lañ fi sémbu nga xam ne bu yàlla doon wàcc tey ci dëkk bi ci fii lay wàcc muy jumaa yi yàlla ji noo ngi ciy fàttali ñëpp nag waaye jëkke ci suñ bopp waaye rawatina ñi nekk ci dëkk bi ak ñi dëkk ci dëkk bi ak ñi nga xamante ni dañoo dëkk ci dëkk bi te nekk ci réew yeneen yi ñu ngi leen di soññi daal lu ci waaye man rek def ci te xam ni lu ci waaye def sa bopp nga ko defal kon gërëm nañ ñëpp sant nañ ñëpp di gërëm tam sunu kilifa yi di ñaanal sunu baay bi nga xam ne moo fi tey sunu maam Ndiaye Kumba di Baay Mor Khady Ndiaye yàlla yàggal ko fi sunu kanam nu yàgg ci ginnaawam mu yàgg noo digal nu yàgg jëfe gërëm nañ ñëpp daal képp ku fi teew rek gërëm njaboot gi yëpp góor ñi ak jigéen ñi ñëpp sant nañ leen gërëm lañ leen yàlla nañ ko teewaat na gën déwén Ndiaye Seydou Diouf. alhamdulilah mi sant jëm ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sant Serigne Touba ak maam Serigne Fall di ñaan yàlla sëñ Muntaxa yàgg fi lool te ànd ak wér ñun nag ay taalibe lañu rek di ay Baay Faal itam nag amuñu lu ndigal tamit kon déglu ndigal dégg ko jëfe ko rek ñun loolu mooy sunu warugar ginnaaw buñ ko jëfe yi tamit nag nu sant ci yàlla sant ci yonent bi ndax mënoon nañu koo sant ba pare te duñ ko mën a jëfe tey jii nag wax dëgg yàlla lii nekk na loo xam te ne lii xëy na ndigalul sëñ bi mooy loo xam te ne lii saa yi la ko waxee rek moom jëf na lépp ba pare ñun daanaka bërigo la ci mbartal rek dañ cee teg suñuy loxo rek waaye buñ ci jëful woon sax dina mat sëkk ndax wax diggante biñ ko waxee ak biñ ko jëfee ak fi mu yegg dafa kawe sax njort kon wax dëgg yàlla sëñ bi leen ci sant di ñaan sa borom lim ci jublu ci jaam ñi yàlla na sa borom nangul ko ci ñaan yiñ ci ñaan jànkati xasida yi wax dëgg yàlla jàmbaar lañ si karkat yi wax dëgg yàlla def nañ seen kéemtalaay kattan góor ñi ak jigéen ñi tamit ñëpp teew nañu fi yendoog ñoom ba jant bi so ba sëñ bi jóge këram ñëw ñaanal leen ñëpp yewi kondoo wax fa dëgg yàlla ñun daal ñoo ngi sant yàlla di sant yonent bi di ñaani tamit nag li nga xamante ne li moo tax ñu di ko ñaan muy feebar ci bu jaaxal ñëpp yal na sama borom jële ko fi
ba kenn bañatee dégg lu niroog moom. murit nag ndigal rek la am te ñun ay murit lañu te ay saadixit lañ bëgg a doon ñi nga xamante ni nag ñoo fi nekkoon di yëngatu dara manqué wul ci ñoom lépp nit ñi matal na ko ci ñoom dañuy joxe bay jël di yóbbu ca marché ba ndax mënaluñ ko dara café geek ndox meek lu ne indil nañ leen ko fi ci ay xéewal kon loolu ñoo ngi koy sant sëriñ bi ndax wax dëgg yàlla bi ñu nangoo ndigal li jëfe ko rek mel na ni yëfi de leen a tiim rek wante jëfuñu ci ñoom dara lépp ci sëñ bi la bàyyi ko ak si ci taalibe yi kon ñoo ngi sant sëñ bi di sant nag taalibe yi waaw di sant nag sëñ bi nga xamante ni moom it jaral na ko moom it mu bàyyi léppam ñëw toog fii ci suñu wet jàjji ñu delloowaat na ci suñu borom gëmloowaat nu ndigal ñaanal taalibe yi ñi nga xamante ni tamit ñoo nekk ci wàllu jumaa ji di ci liggéey ñu ngi soññewaati tamit lépp lu ci waaye defoon te mënaat ko sax nga delluwaat ci ba liggéey bi gën a mën a kawe njort ñu ngi ci soññ ñëpp daal di ci soññ waa dëkk bi di ci soññ suñu bopp di soññ ñëpp tam nag képp ku ci yàlla def nag nga am sa wërsëg def ko ci tamit nag ñoo ngi lay ñaanal sa borom yàlla na ci defal lu kawe sa njort barke Sëñ Tuubaa maam Seex Ibra Faal ñun daal ñoo ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp di ñaan sa borom yàlla na nangu ñaan yi ñu fi yendoo ñaan li fi di ay feebar tamit ñu di ko ragal yàlla na sa borom génne ko ci réew mi ci àddina bi bépp ba kenn bañati koo dégg fenn mu bañatee dal kenn barke maam Seex Ibra Faal sant nañu gërëm nañu jërëjëf. aboneel ci seen bi te activé cloche de notification bi ndax dara bañ laa raw ci li fi bàyyi ko Diwaanu Mouridina la chaîne 100% mouridisme tàmbulee ci sëriñ bi yem képp ci sëriñ bi.